asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may sant sama ñaari waajur di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu waaye di ziyaar kilifa diine yi ak kilifa aada yi fi nekk di ñaan yàlla bàyyi leen fi waaye duñu fàtte nag di ziyaar ñi nga xam ne dañoo dëdd woon ñu ginnaaw yàlla tas ñu ci seen i barke di ñaanal ba tey ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi yàlla leen yàlla may wér ba ñu delluwaat ci seen i sago waaye duñu fàtte ba tey ñi nga xamante ne ndeysaan caabi da leen a féete ginnaaw ci société bi lañ bokk yàlla may leen liberté ban delluwaat ci seen i njaboot waaye duñu fàtte nag ñi dëdd woon ñu ginnaaw yàlla yërëm leen xare leen àjjana fa ñu jëm yàlla na leen gënal fi ñu jóge ñun ñu fi des yàlla yàggal ñu fi waaye duñu fàtte nag tey ku ne xam na ne xalifa général kulli Baye Fall tey dafa wane ginnaaw nee naa la tey saa yu Sénégal tàng na loola ndax kilifa diine yi ndeysaan ñu ngi ñuy tàggu di wax ne rek yàlla na nekk ngëneel ci Sénégal nekk ci ngëneel ci àdduna bi yëpp waaye ñu ngi leen di jaale di ko jaale kulli murit waaye di ko jaale waa kër Modou Mbenda Fall yëpp di ko jaale soxna Khady Fall mi nga xamante ne ndeysaan sët la ci moom maa ngi ko koy jaale muy sama xarit waaye di ko jaale mu kabbaroo du ma la fàtte maa ngi la koy jaale di ko jaale Baye Fall yëpp ginnaaw loolu rek di leen nuyu di leen ziar di leen kontaane yéen ñi may pellool yow mi nga xam ne yaay ma assu maa ngi lay nuyu di la ziar di ziar Adama di ziar Mamati maa ngi leen di ziar bu baax a baax di am kontaante nag dajeeg yéen tey ci mercredi bi ñu nekkaat ci suñu émission tolluwaayu jamono ginnaaw loolu rek ma assu dañ lay bàyyi nga nuyu leen ziar bu baax waaye di nuyu moom saas na ñun lay bokkal plateau bi tolluwaay jot na di wax nag am ci ñaan kilifa diine yi kilifa aada yi ak ñun tëdd ci hôpital yi ak ñu caabi féete ginnaaw yal nañu yàlla dafay jàll waaye tamit di jàll nag ba waxaat bu bëri wax kon te kilifa la ci Sénégal ñu ngi koy jaale Baye Fall yëpp suñu mbokku Baye Fall yi ku ci mel ni Cheikh Tidiane Fall sama xarit la maa ngi koy jaale bu baax a baax ak bépp murit boo xam ne rek maa ngi ne amante yow jàmm maa la koy jaale bu baax waaye damay dem tey ba Gabon du nuyu sama xarit sama doom nday Gàmmu Saw madame Diouf maa ngi lay nuyu di la ziar duma fàtte tamit Assou Ndiaye mu Gabon sama sëriñ la moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci tolluwaay jamono bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di la kontaane bu baax maam Asso di la béggee bu baax a baax a baax dañuy bàyyi rek Mamati mu nuyoo yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu fekkee suñu njëriñ ba muy nekk si ñun yàlla na ko gis sàmm njógu Birame jàng su ma jógee foofu nag damay am contentement ak mbégte di jàkkaarloog téléspectateurs yi ñuy safoo seen chaîne Kifne TV nee naa dama tàyyi di leen wax chaque jour waaye tamit damay daal di gëstu rek yem si sama njaate gi nee naa tey moom plateau bi dafa ala daw ne gis nga dañoo yanj ba bugg a dee soxna Ndeye Daag nuyu naa la bu baax soxna Adama maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñu ngi lay fay bu bëri ñu ngi lay fay bu baax madame Coulibaly di la kontaane di wax ne rose bonbon bi rafet na macha allah ñu ngi ciy bég bu baax a baax Adama ñu ngi lay ziar di la jaale xalifa bi nga xamante ne moo fi jóge ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax ndax ku ne xam ne yéen moom da ngeen a jokk ci waa Touba kon boog ñu àdduna yëpp a ñàkk nag waaye nag Baye Fall yi ñàkk nañu waaye murit yi ñàkk nañ ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax xam ne yéen ay suivre seen télévision Kifne TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaye di ziar tamit képp koo xam ne rek yéen a ñuy jamono ji yéen a ñuy teewlu di leen nuyu Ndeye Daat maa ngi lay nuyu di la ziar di ziar tamit kii nga xam ne mooy Mansour maa ngi lay ziar bu baax a baax di la ziar Mamati maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye ginnaaw bu ma nuyoo ba pare rek damay ziar ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha Mbacké moo ngi koy ziar Mbacké Bal ay sëñ ña lay ñaanal yàlla nga yàgg fi loolu waaye kon ni ngeen ko waxee rek di jaale képp koo xam ne ëxlu paaleen nga ñoo ngi leen koy jaale ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jëmm Fall ne xalifa des Baye Fall ñoo ngi leen koy ziar jaale bu baax a baax nee naa la liggéey na di maam ki ba wàcc ndeysaan nee naa képp koo xam ne rek wàcc nga muy talaata bi nee naa la kon wàcc na ndax talaata ku dégg talaata ne talaata maam Cheikh Ibrahima Fall kon bu ko wàccee rek ndeysaan ñu ne kon wàcc na mu nekkoon góor yàlla yu dëgg waaye tam di ñaanal yàlla tamit ki nga xam ne mooy Serigne Amdi Fall Modou Penda moom nga xam ne moo nekk si xilaafa gi di ñaan yàlla yoon bi yàlla na oyof toll ci moom di ziar tamit bu baax a baax kilifa diine yi kilifa aada yi di leen nuyu di leen ziar di amaan mbégte di bokk ak yéen li nga xam ne mooy plateau bi ayca ñu ngi lay kontaane bu baax a baax di ziar ñi nga xamante ne
ah heure bi ñu ngi ñuy seetaan téléspectateurs yëpp nga xam ne àllarba bu jot dañuy jàpp Kifne TV di ñu seetaan ñu ngi leen di bëggee waaye di ziar ki nga xam ne mooy borom kër gi duñ ko fàtte muy sëñ Moustapha ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak soxnaam ak waa këram ñëpp bàyyiwuñ ko waaye dañu fàtte nag suñu techniciens yi caméraman yi ku ci mel ne ba netro ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di bëggee ñëpp di kontaane ñëpp di wax ne nag ku ne xam ne ne ndeysaan heure bii nee naa la barki démb dama romb Touba jóge woon Daara Jolof ma gis lu metti Touba di ñaan yàlla rek ñoom it yàlla na leen yàlla génneen ci inondation bi parce que dañu nekk ci oto bi romb bi Touba ñu gis ay nit yoo xam ne dañu yenu seeni bagage di xuus si ndox mi di génn ndeysaan ak seeni bagage nga xam ne ñi ñu ngi génn te xamoo sax fan lañ jëm fan lañu wàcc ak seeni bagage mu nekk loo xamante nu metti la nee naa la nawet bi kenn bañu ko ñëpp ko bëgg mais nawet bi toll na foo xamante ne am na gox yoo xamante ne ca Touba wax dëgg yàlla metti na ndax man moom dama cee teg sama bët parce que dama jóge Daara Jolof romb Touba mais la ma gis Touba metti na de di wax ne rek loolu fa nekk rek yàlla na leen ko yàlla teggil ñi nga xamante ne dañuy wut dëkkuwaay yàlla na leen yàlla may dëkkuwaay ba ñu génn ci ndox mi ku ne xam ne ndox mi metti na Adama soxna Ndeye daal ku ne xam na ne ndox bi metti na waaye fi nga daaneel rek fan laay jëmee fi nga nee Touba ndax jamono ji day sax ñoo ngi sëñ Moustapha mu génne li nga xam ne mooy waa comme bu bëri 50 millions joxe ko ñi nga xam ne mooy ñi seen kër yi indoone kon moom ci xeetu baax lay dox fii nga xam ne mooy social ndax boo seetloo ci jamono jee li nga xam ne mooy wàccaay tabaski bi da ne carrément ñii ñëw di ziar si di ziar si ñooñu si yittewoowu leen ñii ñëw di wax seen soxla ñoom la yittewoo kon xam nga ne moom dafa nekk lu dul dimbale li nga xam ne mooy jaam yi képp koy taalibe nga xam ne li wàccaay màggal gaa ngi ñëw te Touba am na fu indoone ñun taalibe yi luy suñu wareef mooy naam ki wàccaay 18 safar am na da ngay gis ñoo xam ne dañuy xel di togg di joxe di berne lépp ñuy def ñun waaye mu war nañ ko wan a jël enveloppe bi bàyyi loolee dem jox ko ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha wala dimbale néew ñoo nga xam ne mooy Touba ndax tamit màggal ga fa lañ koy màggale bu amee ñoo xam ne dañuy taa tamit du arrangé gars yi kon li ñuy joxe fii di berne wala di woo gars yi naan 18 safar dañuy safar ak yooyu comme yooyu mën nañ ko jël yóbbu ko fële di Touba mu nekk loo xam ne métti na du Touba donc fépp la jamono ji dañuy naan noppi na ngay gis koo xam ne dafa na këram ba noppi taw bi ñëwaat tawaat sant la dañuy sant ndax bu tawulee tamit dina am ñu jooy ndax baykat yeeg yooyu yëpp moom la ñuy li waaye tamit yal nañu yàlla dolli sutura daal soxna Ndeye daal ay ca mu nekk loo xamante ne ndeysaan métti na loolu nee naa la dëkk bi yëpp la du Touba kese mais Touba moom jamono yi ku ne xam na ne dañoo jub ci màggal te ku ne xam na ne bu nit di màggal nag day fay fekk nga tal ko xëy na am na ñoo xamante ne dinañ màggal nag ñëpp dinañ màggal waaye bu nu sañoon nag bu ñuy màggal mu fekk ne génn nañ ci loolu ma fekk ci ki nga xam ne mooy borom réew mi kon kooku dañ koy ñaanal ci dëkkam ndax ku mel ni moom dëgg yàlla néew ma amul loolu jafe na joxe dafa nekk mu doon sëriñ doon kilifa di ay nangu addiye bi mënoon na koo def ci boppam waaye daf koy jël tegaat ko ci taabal bi ci ñi nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe ci Touba rek ndax li ma wax rek ci gëddu ñoom ko gis nañ ko ba ci jël bii li nga xam ne mooy inondation bi Touba moom tamit defaan na ci doole ànd ak kàddu yoo xam ne yu rafet la ñu taxaa ñu koy ñaanal yàlla ci koy yàlla ci lool ci ànd ak wér ak booleemu kilifa diine rek leen koy ñaanal aale ci barke seen ndox mi nag ñëpp a ko yëg ren ñëpp a ko yëg ku am koo dimbal rek man nga koo dimbal ñu bañ a xaar gouvernement bi ndax li ci gouvernement bi daan na naam dina am mais dafay yéex torop yéex na torop ñi nga xam ne am nañ doole dëkkandoo ak ñi nga xam ne ndox mi da leen mën nañ leen a jàppale xanaa day daal loolu laa amoon kàddu ay ca maaso mu nekk lu am solo Mamati dégg nga première partie bi fi ñu dugg nee naa la mënuñoo def émission te waxuñu inondation parce que nag nit ki boo toogee di wax nit ci di la déglu te parolier yi nit ñi ñoo leen di déglu kon tey bu ñu demee ba nga xamante ne danoo toog nit ñi duñu déglu war nañoo bokk ak nit ñi seen métit ndax ku ne xam na ne jamono yi am na ñoo xam taluñu toog naa nañu yer micro di wax dëgg yàlla foofu lay daal di tibeere
ndax sëñ Mountakha dafa nekk sëriñ boo xam ne xaarul taalibe di ko jox xaalis muy denc moom loo ko jox rek day daal di joxe waan ndeysaan nee naa yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu ànd ak wér ba si kanam nee naa moom du sëriñ bi nga xam ne danga koy jox àddina mu ne waaw góor demal nga indiwaat moom danga koy jox rek mu daal di joxe waat kon boobu yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba si kanam a kanam a kanam ndem sonne yàlla di ñaan tamit kilifa diine yëpp yàlla na leen fi yàlla bàyyi waaye tamit du ma fàttee Serigne Mor Fall moom ndeysaan nee naa si moom laa jébbalu woon di ko jaaral kooku nga xam ne moom tamit moom mooy maamam dama ko koy jaale bu wér a wér a wér waaye soxna Ndeye Ndack nuñ koy waxee sax damaa déggul français nag bu leen ma dugal si français yi mbënd mi waaw mbënd mi laa xam waaw ndaxte dafa wër àdduna dafa nekk loo xam ne fi mu ne nii xat-xat la boo xam ne dafa wër àdduna ku si wax ku si nekk nee naa doo doyal doo pare ndaxte fi mu ne nii suñu mbokku jigéen ñi sax ñoo gën a jommeeti ndax bu ñuy dem marché dañuy xuus ndax waaw dañuy xuus ba pare seen doom yi ndeysaan ba tey dañuy jàpp tëj ba sonn man mii xam naa si dara bu baax a baax kon duma taay di si wax ndaxte ñun tamit ay jigéen lañu mun nañ ni ay góor lañu ndax ñoom mun nañu summeeku dem seen waaye ñun ay jigéen la ñooy dem si marché bi ñooy dem rooti ñooy dem def lu nekk kuñ siy dimbale daal ñun ñu jël foofu di Touba tamit ndeysaan ku si munti jàpp ku nekk war nga see jàpp ndax li nga xam ne moom mooy màggal gi ñëw na ba pare fépp sax laay wax ni yàlla na si yàlla def jàmm ba loolu xam ne mooy mbënd bi mu gaaw fi denc si daraja Seydina Muhammad ay ca loolu mooy mbënd mi yàlla na fi yàlla jëlee mbënd mi di wax ne taw bi ku ne xéewal la ku ne gis na ne keroog bi ñu wàccee kaamil ca Touba borom rey ju neex ji ndeysaan da koo ñaanoon ñaan yàlla ndox mi bëri waaye ndox mi bari na lool macha allah xam nga ñoom nitu yàlla yi dañuy ñaan yàlla di nangu waaye nag ñaan gi moom fi mu ne nii moom nangu na bu baax a baax a baax a baax waaye Adama dafa am loo am solo loo wax muy maanaam safar yi nga xam ne dañ koy def xëy na am na noo xamante ne bu ñu la seetaanee nga koy wax sax mun nañ ne la mu nekk murit a tax am na solo de togg jox nit ñi ñu lekk mais tollootuñu jamono boobu fi mu ne nii li ñuy togg di ko def ay tufe di ko def ay ceeb di ko séddale pour man ñam yi di tuuru nañ jël xaalis bi yóbbu ko ci ñi nga xamante ne fi mu ne Touba surtout ci jamono yii dañoo nekk ci inondation bu métti te màggal mu ngi ñëw am na ñoo xam su màggal jotee amuñu seen kër yi fu ñu màggalee kon loolu ñuy lekk di ko jox nit ñi lekk joxe lekk baax na trop mais foofu dafa am solo millions yi da ngay dégg ku safaree 6 millions dégg ku safaree ay 8 millions 10 millions nañ dajale xaalis bi jàppalee ko waa Touba parce que inondation bi ma gis Touba métti na dëkk bi yëpp inondé nag waaye Touba dañoo jub ci màggal kon loolu nga xamante ne dañ koy joxe di ko joxe lekk baax na trop mais nañu fàttali ko nit ñi nga xamante ne su màggal jotee dañuy bëgg a jël ay gan di ko teg seen biir kër yi te kër gu am ndox kenn mënu faa dajale ay gan ma ciy tuub nag bu baax a baax a baax a baax di wax ne rek waaw di wax ne loo xamante ne merci taxaa sax soññu nañu ndax moom moo njëkk a génn bi nga xam ne mooy 50 millions waaw moom royukaay yooyu kon bu defee rek ñun war nañoo xool lu mu def rek ñu daal di roy ci moom waaw kay kon xam naa ne ndeysaan loolu dafa nekkoon loo xamante ne dañ ko ubbee émission bi rek mu nekk loo xamante ne mënta ñàkk nee naa la am na loo xam ne bu sa naw la nekkee foo toog da nga ko war di fàttali ko boo léegi moom mettit bi bokk ak moom tiis bi nee naa leen man ku nekk ci ndox dama koy xam ndax dama ko dund lool nag nekkoon ci ndox mu metti torop samay waajur dund ko mu metti torop sama papa ndeysaan amoon na ay temps suñu kër bi mu feesee sama mag bu jigéen am kër ne ko dama laa bëgg a tuxal mu ne ko mag du tuxu fii laay toog ba dee fi te foofu la toog kër ga ba yàlla def ba tey kër gaa ngi foofu mu nekk loo xamante ne boobu abandonné sa kër tamit sa kër ñu def ko mbalit di ko yàq te li ma doon wax yëpp dëgg la tey ñu ngi doon defaraat nañ kër gi nit ñaa nga fa nekk mu nekk loo xamante ne ku ko dundul rek doo ko xam kon xam naa ne loolu première partie bi la woon rek dañuy duggaat nag ci suñu émission bi nga xamante ne rek moom la ñu nekkee woon bi jàllee woon bi passé nee naa leen mu nekk thème boo xamante ne mën nañ cee wax fii ba weer du jeex mais nekkoon na thème boo xamante ne keroog dañ ko bëggoon a eggale mais temps bi mayuñu ko mu nekk loo xamante ne mooy góor ñi nga xamante ne dañuy takk jabar divorcé ak ñoom rek daal di abandonné seen doom ak seen jabar boole jabar jeeg doom ñi abandonné leen mais dama leen di bàyyi ngeen doxal ba ci kanam mais tey bu laal nañ góor yi keroog mais jigéen ñi nga xamante ne nag ñooy def li tax góor di leen abandonné te war nañ cee wax Maasu waaw war nañ fa laal mais dafa am jigéen ñoo xam ne dañu doy waar jigéen ñi neexuñoo dimbali ñenn nañ ci jigéen ñi ndax boo nee jigéen ñi dangay laal ñëpp mais am na ñoo xam ne di nga sëy ak sa borom kër nga def ko loo xam ne da lay sib ba dootul bëggati sa dara doom ji ngeen bokk sax dootu ko bëggati
loolu mooy indi leen na li ndax sëy dagan na tàggoo dagan na waaye na lépp rafet ndax boo gis am na ñoo xam ne ñu ngi dund ak seen jabar yi ci biir nii souffrance boo xam ne bu ñu génnoon ci biti wax la ko tey jii nga ne lii mësul am loolu dama ko doon dégg rek mais am na ñu koy dund loolu bu demee ba tas am ci rek ba sëy ba amatul day indi li Ndeye Daat wax foog ñu dal jigéen ñi ñeen nañ tuuti parce que dafa am ñu ci doy waar dafa am jigéen ñoo xam ne dañu nekk ci góor dañu soxot ci góor yéenewuñu seen borom kër bi ñuy bokkal lal yéenewuñu ko jàmm joxuñu ko cër bi ñu war a jox góor ndax barki démb rek maa ngi dégg si benn xale bu jigéen muy wax li Ndeye Daat wax ku góor ki muy dund souffrance boo xam ne mais dafa demoon ba suppala ko paax ñu koy laaj lu la dal stress bee ko jàpp stress su biir néeg moo ko jàpp mu ne bi mu demee ba xam ne lii mënul ne daf koo yeewe ndax moom xam na li muy dund te mënul génn ci biti di ko nettali da koo yeewu ci nu mu gën a rafetee waaye yeewu boobu mooy sëy yi nga xam ne kenn dootu ko mënati defal ndax na mu génnee moo mel soxna Ndeye Daat loolu laa am lu ma ciy sànni compliment laaj rek am na jigéen ñoo xam ne daal dañu doy waar lool waaw jigéen ñoo xam dañu doy waar mu nekk loo xamante ne lu am solo li nga wax nee naa la ñu bëri ñu ngi dund loo xamante ne mënuñu ko wax kenn di ko dund ci biir kër yi mu nekk loo xamante ne nee naa la tey jigéen dina tàggoog borom këram abandonné ko ak ay njabootam métit lu ga ko jabar ji doon métit lu di ko souffrir loo loolu moo koy yóbbu ba mu am haine te digganteem ak jabaram ba mu jaral ko tey mu jël jabar ji abandonné ko Adama waaw soxna Ndeye Daat fi nga laale am na solo waaye man laataa may tontu sa laaj damay kii benn kii ndax daanaka keroog waxtaan bi ñu waxtaan da cee am solo ndax am na ku ma envoyé vocal mu ne moom da see gis boppam ba mujj bi parole yi ma doon wax lay répété waat ba dama ko ne sax maa ngi tub di jégalu ndax waxuma ak yow waaye émission moo mel noonu ndax léeg-léeg da ngay wax nit ki mu teg na moom ngay waxal wala man ko man sax léeg-léeg damay def émission boo xam ne man si dama siy gis sama bopp mais nag sant yàlla ba ñoo ngi def émission ba am ñoo xam ne ñu ngi siy gis seen bopp tey rek maa ngi koy mu ne ma keroog li nga ma wax daa am daf maa soññaat ndax am na lu bëri loo xam ne déglu naa ak sa code daa taxaat ma amaat lu ma xalaataat bu baax ñu ne boobaa ñun si sant ndax ñun ay porteur de voix lañ bu ñu toogee di wax nit ñi dañ ñoo war a déglu ndax boo demee ba nit ñi bu ñu lay déglu amuñu si jàngat kon joo jaratu ñu lay amatu la sens waaye nag sant yàlla ba ñoo ngi ñuy seetaan di si bàyyi xel ndokk yàlla fa nga jógee rek fa laay laale ndax dafa am importance ndax am na jigéen ñoo xam ne ñoom ñooy tax ku góor ki di leen abandonné ndax Ndeye Daat di nga yor sa borom kër toog si kër ga faale woo ko lijjanti woo ko buy ñëw sax sa doom yee koy tànkal ndox mbaa ñoo koy tegal añ dangay nekk ak moom lu mat 1 mois wala 2 mois doo tuddanteeg sa borom kër dina dem ba indi li nga xam ne mooy divorce waaye ku jigéen ki di nga dem ba am benn en boo xam ne si bi yàlla bu mu am koo xam ne doom ji moom la gën a bëgg si kooku ngay profité wee téye ko bañ mu xamal ko dara mu mel ne na ñun jigéen ñi tamit war nañu xoolaat suñu bopp war nañu defaraat seen bopp am na ñoo xam ne Ndeye Daat gis naa koo xam ne moo borom këram ñoo ngi si biir kër ga mais ku góor ki si woppam moom moo abandonné doomam bu jigéen la génnee am ak moom ay tout tànk waaye am na ay góor mais kenn ku jigéen la am daa génnee ku jigéen ka léegi ku jigéen ka daa luwee si koñ ba moo ngi yaayam yaay ji fa lay dem kër ga lay nekk ba guddi mu dem fanaan ak doomam ju jigéen ja waa ji daa dem ba mujj bi tamit takkal ko xale bu ndaw boo xam ne moo caatam gi ñoo tolloo âge moo si ñaaree ba la féetewoo mais yaay ji xale góor yi ñoom si kër gi day ñëw di toggal ay doomam bu paree dem tëdd si ku jigéen ka mais xoola boobu séparation yow faaleetoo sa doom ku jigéen ka moom ndey ji moo sonn moom aawa bi ndax dana ñëw ba ngoon nekk ak ay doomam toggal leen ba guddi jot mu dem fanaani si keneen moo ne yow boo fanaani ci kër gi xamoo lan mooy daal sa jigéen bu nekk fee xamoo yan conséquence moo si mën a am yow ku jigéen yow ku góor ki yow yaa war a xam jël sa doom téye ko di ko nemmeeku waaye ku jigéen ki tamit moo war a def ba yow ku góor ku ji doom ji mooy respecté ba nga xam ne du abandonné sa yaay du la abandonné moo tax ñoom ñëpp am nañ ko vice versa la kii am na problème waaye kii itam am na problème waaye ku jigéen ki saa su ne yow yaa war a suufeel ba ku góor ki du la abandonné tamit du abandonné li nga xam ne mooy say doom ay ca mu nekk loo am la rek mu baal ma tuuti doo ko jox ñaari di ko dee ndax dafa expliqué ne ci jigéen bi la papam génne yaayam dem topp doomam bàyyi sëy non ba léegi moom ci sëy bi ci sëy bi mais dafa topp doom ji ngi avant def séparation parce que séparation am na ndax doomu
beneen problème a ngoog nga loolu kaa la sa doom bu jubadee nga nekk ak sa borom kër am na nooy xam nga ni nga xatee sa doom parce que yow mii yaay ji waroo génne di topp sa doom du ful la sax gaa warul génne topp doom ndax doomam boobu jigéen la te ëllëg dafa war a sëy du ful la sax te nettali bi dafa war a rafet dafa war a rafet. sama yaay génn sama yaay topp na ma sama papa takk na jabar indi ko lan moo waral papam takk jabar tamit beneen thème la ci biir thème bi li tax papam takk jabar ndax yaay ji dafa toppi doomam bàyyi sa yëpp léegi li ñuy wax rek gis nga barke mootul am ci sëy yi ndax cër yi ñu war a joxante ci biir sëy yi moo des du respect gaa du respect gaa du respect gaa waaye xam naa dañuy bàyyi mamante rek moom it xam naa am na lu mu ci bëgg a sànni ñu daal di xuusaat ci thème bi bu baax a baax ñu ci bëri léegi jigéen ñi sëyatuñu lu si bëri sëyatuñu ndax léegi dañoo topp génération bu bees bi ba nga xam ne sëy bu njëkk ak bu léegi nii dafa bokkatul bu njëkk ak bu léegi nii bokkatul ndax bu njëkk suñuy maam dañuy sëy ba dee léegi nag ñun dañuy ñëw pour sëy si suñu dañoo ñëw pour seet si bu ñu ñëwee pour seet si nag dañuy ñëw sonal goro sonal njëkke sonal jëkkër ndaxte yow ba mu lay ngoro boo ko wanee jikko ji nga xam ne dafa baax torop léegi nga ñëw ba si kër gi nga soppeeku kon kooku xam nga kon ku góor gi dafay am ni kii bi ma ko lu tax mu am jikko ji man bi ma koy ngoro melul woon lii léegi ma ñëw ba indi ko sama kër mu may di ma sooga di ma buntu xatal pour lan ba dafa doyal bëgg a dem ci sëy bi voilà mu ngi noonu parce que lay jànku du sëy sëy nee naa jigéen dangay oyof comme mbaxana luñ la yanu nga yanu ba mu des nag buntu xatal ak ñàkk kersa nee naa jigéen danga war a toppatoo sa jëkkër ba mu mel ni xale fu mu génn du gis la nga xam ne ump na ko si biir néegam tey jii yow tey sa borom kër bu ñëwee ni la soxna si may ma ndox nga mën naan yow bu boobaa yow lool perte nga li nga xam ne waroon nga koo def moom nga nekk mu la koy def jigéen warul xaar borom këram sax naan ko may ma ndox asamaan di ko taajal lekk di ko fëlaale man daal jigéen ñi léegi daal dañoo war a jàngaat li nga xam ne moom mooy sëy dañoo war a jàngaat li nga xam ne moom mooy sëy ndaxte soxna Ndeye Ndack sëy du ay togg ak yàq de sëy si biir néeg la sëy si goro la sëy si njëkke la sëy si kër gi la sëy si koñ ba la waaw boo ko defee rek nga may jàmm ku góor ki may jàmm ki nga xam ne moom mooy sa goro kase soxna Ndeye Ndack ayca mu nekk loo xamante ne lu am solo la waaye defe naa ne thème bi daal nekk na thème boo xamante ne nee naa la du jeex dañ ciy tibb rek dafa mel ne géej goo tànk benn kaas parce que jamono ji léegi nit yi dañuy dund loo xamante ne ndeysaan dama koy wax ak xam nga man dama am sama benn coach boo xamante ne moom mooy coach ci émission yi su ma defee émission ba pare dama koy woo muy Amet maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant ndeysaan suñu defee benn thème dama koy woo ne ko thème bi de lii lañu thème mu indil ma ci ay conseil ma ci lu bari ne ma soo ci wax lii nga war a wax ak lii nga war a wax parce que loolu dafay am solo nee naa la ñun ñu fi toog xam nga mënuñu dara dañuy jéem rek moo tax chaque jour damay laajte mu ne ma am na ñoo xamante ne ñu ngi ci koñ bi di dund loo xamante ne mënuñu ko wax kenn te seeni borom kër ñoo leen ko teg mu ne ma doom yi nga gis ñuy taxawaalu di def naka sudul noonu li ci ëpp li ko indi mooy abandon yi mu ne parce que doom boo ko mu ne ma jéeg ji nga xamante ne ñu ngi ci koñ bi am na jéeg joo xam ne ñu ngi ci koñ bi di def loolu naka sudul noonu li leen ko indil mooy seen borom kër moo leen abandonné te dañoo bëgg a dundal seeni doom ndax bëgg nañ seen doom jàng bëgg nañ seen doom nekk ci ay conditions yu baax bëgg nañ seen doom sol yére bu baax amuñu ko ñu am benn càmmiñ ci biir koñ bi nga ne demal nga ne sa papa diw mu may ma lu ma toggee mu yëkkati 5000 jox la beneen yoon yow nga demal sa bopp ne ko man de tey damaa bëggoon a fay sama courant mu yëkkati 10 000 ne la wala 15 000 jox la mu matee ñetti yoon ñeenti yoon rek lu mu la proposé nga dund ko ak moom xam nga lu tax danga naan sama góor mayu ma tey ma koy bañat lii ndax ba ma jaaxlee moo ma ko dimbalee woon kon jéeg ju bëri ñu ngi def loo xam ne waruñu ko def li leen ko indil mooy góor ñi leen di abandonné góor ñi nañu bàyyi di abandonné jigéen ñi xale yi ji góor yu bëri ñu ngi wër di jël alalu jàmbur dañuy gis seen wayjur sonn mënuñoo dimbale seen wayjur xëy na amuñu liggéey ñu def naka sudul noonu jigéen ñu bëri ñu ngi dem di taxawaalu ay xale di def naka sudul noonu dañoo yërëm seen wayjur ndax seen wayjur dañoo dëkk fu metti di dund lu metti maasu ba tax ñuy def lu bon xale bu góor bi papam ak yaayam ñu ngi sëy
dem na ba mag ndax lim laan gis yaayam ak papam di ko dund moom la àndal ba mu mag mu doon rancune ci xolam mu koy metti mu génn def logement luwee ci koñ bu xëyee uti lu mu am mu jox yaay ji mais teewul yaayam ba tey mu ngi dund souffrance boobu ak borom këram un jour xale bu góor bi dafa jékki-jékki rek sedd kuy xam dee bu sot sama xarit boobu moo dem dugg ci néeg bi ne ko looy def nii am na loo xam ne jaru ko lii sa yaay ak sa papa di dund nga koy dund wax nga ko ñëpp dégg ko fu mu ne da nga ko bëgg du ko dund sa xol ba nga nar a dee mais nooy sama xarit boobu mooy yëg ci dënn bi di ko pompe bu mu jógaat bi mu jógee dafa jóg tiim leen tëdd di jooy yoo xam ne moom la fanaanoo ba set mu leer na ne lii yaayam di dund moom xolam mu ngi ciy miti te mënu ko faj ndax doy na waar jamono ji na góor ñi yërëm jigéen ñi soo juree doom mu doon xale day kat ngay dund ak yaayam loo xam ne ni mu ngi koy gis bu ëllëgee bu amul dara da ciy topp mën na génn defi leneen mën na indi xale yi nga xam ne ñooy ne ci tali bi di agressé dañuy dem ba seen xol yàqu dootuñu bëgg dara ndax xale yu bëri ñu ci mbedd bi di agressé di siif genre bu demee nii rek yaay yi abandonné papa yi abandonné seen yaay yi di dund ak ñoom lu métti tey seen yaay yi mënatuñu dem ndax dem nañ ba ndox ci baat jaboot nañ ñu demee seen kër mën na mel ne yenn kër yi duñ leen téye dooleem yemul mu toog xale bi di gis loolu muy metti moo waral keroog xale bu góor boobu daa dem ba xam dee xajoon na ci ndax xaritam boobu dugg woon ci néegam dippal ñu ko keroog bakkenam fa lay yem mu koy dund nag te yaay jeeg papa ji ba tey ñu ngi dund mais doon na lu métti ndax man bi nga waxee loo bi Ndeye Daal waxee loo rek la sama xel ne tag ci ko non lu am rek am na ci biir ko lu am bu baax ni ñaan koy dund papa yi nañ bàyyi di bandonné doom yi di leen bëmax seeni yaay doom papa koy yar yaay day jubbanti waaw papa mooy yar mais yaay day jubbanti mais nag bu yaay ji amul lu mu jubbantee doomam nday boo xëyee war a jox sa doom mu lekk nga war ko jox mu naan war ko solal nga xëy ne ko jàkk mu lay xool di la nga koy xool amoo loo ko jox bu génnee du dem du sàcc papa moo ko bandonné moo tax muy def na ko su dul noonu bu yàggee yaay ji da koy bàyyi ndax mënu ci dara amul lu mu ko jox mënu ko teg si wetam mënu ko wax defal dindil parce que li ñuy nekkee ci dëkk bi nag góor ñi ñenn ñi te nit war nañ ci waat bàyyi xel bu baax a baax ndeysaan lu métti la te ñu koy dund métti na ma Adama ñu koy dund ci société bi ñu nekk métti na trop nee naa la kenn ku si nekk boo xoon bosam rek mais dangaa mënta toog rek di wax sa bos waaye ñun ñi fi toog ñëpp kenn ku si nekk yor nga livre boo xam ne ba ko waxaloon sa bopp ci loolu defe naa ne émission lay nekk mais mu nekk loo xamante ne rek yàlla suturaal nañu ba ñu am fullaay takk suñu ndigg yi di liggéey yore suñu njaboot gi te yàlla nañu yàlla suturaal ba yàlla sàmmal ñu suñu njaboot gi mais am na loo xamante ne métti na trop Adama métti na loolu waaye damay naan nu mu mel si góor yàlla yi noonu la mel si li nga xam ne mooy soxna ndax am na loo xam ne tamit ñun jigéen ñi tamit ñoo ngi koy def man duma faral góor ñi tey duma faral góor ñi damay blâmer jigéen ñi ndax am na jigéen yoo xam ne tamit lijjantiwuñu seen borom kër faale wuñ leen toppatoo wuñ leen ndax mamati da ngay gis koo xam ne day am soxna soo xam ne kër gu ne mu dugg fa programme moo ngi fa lijjantiwul këram doomam yee toppatoo borom këram ba mujj bi sax buy joxe dépense bi doomam yi lay joxe dépense doomam yi ñooy lijjanti dépense bi yow mën nga toog yow ngay sëy bi ñuy jël dépense di ko jox sa doom ba yow sa doom ji ngay laajte naan ko jox ma 100 francs yu ma diwee sama mburu loolu gàcce. xam nga dafa am jéeg yoo xamante ne. waaw dafa am jéeg yoo xam ne suñu amee doom bu am 13 ans 12 ans. waaw pour moom xale bi mooy sëy xale bi mooy tegal papaam añ. mooy tegal papaam reer mooy defaral papaam ndékki mooy lal néeg ba dañuy yeewu bàyyi noonu seen néeg doom jaa koy defar. dara bi sax mu naan ko lalama dara bi wala sama sœur bi njiit laay bi fóotal ma ko. kon kooku yow looy jëriñ ci kër gi. yow ku góor ki bu la abandonné yow yaa ko def bu la abandonné say njaboot yow yaa ko def ndax am na loo xam ne mën na la mere ba mere waale si say njaboot ndax jikko bu mu bëgg say njaboot am ci du ko am. ndax jigéen doom yi dañuy photocopier tey jii da ngay gis sa yaay def ne nga teg na noonu la fekk alors que du noonu ñun jigéen ñi war nañu xoolaat suñu bopp ndax looy dundee sa doom ëllëg loolu looy dundee rawatina nga am ay doom yu jigéen nga xam ne bu keroogee dinañ sëyi lu ñu gis ngay def seen papa loolu lañ lay def. tey daal lii Adama wax ni dama ci am lu ma leer nit ki dafa dem ba moom doom ji mooy récup doomam bu jigéen mooy jël dépense papa
moo xam li papam di def moo xam li papam di naan moo xam li papam di sol moom moo géré nag kay fu mu toll nii mooy fay courant mooy fay ndox dara waralu ko nag yaay ji problème la ak jëkkër ji nettaliw ko fenn nag da ko bàyyi ci biir kër gi ñu def séparation de corps te li ñu jur ci doom mat na juróom-ñeenti ban te limu ma ko mais jubadi gi aawam jubadi moo indi loolu jabaram dafa jubadi mu dem ba xam ne ñi mu jur ay mag lañ kilifa lañ mënatu koo boole mu jël ko bandone ko waaw man nag séparation de corps kaa la ma def waaw ñu ci biir kër gi nga nekk ak sa borom kër ci kër rek non loolu kaa la ma def loolu mën na nekk di yow. non am na non am na dama non waxuma amul de non déggoo ma de dama ne man kaa la ma def parce que am tam ma def ma kaa maanaam borom kër gi nga sëyal ngeen nekk ci seen jàmm ngeen xëy a def séparation de corps bokk benn kër bu guddee kii tëdd fii kii tëdd fii non man de du ma dund loolu man moom bu desee loolu rek nag ku ne dem moom du dem dafa def yombe bu jëkkëram boo xam ne daf ko tibe bokkam yëpp mënul dem ci bokkam mënul génne kër te doom yi ci kër ga moo leen jur bokk ci fees jëkkër ji bàyyi ko ci loolu metti na de indi na ko gu waat déggoo li ma de ndaw si dundul séparation de corps bi amul guwaat da ngeen di wax déranger ko mu ngi dund di falaayam di dugg ci biir kër gi di tëdd di xappi doomam yi ñoo seere kër ga lépp xam nga kaa man chaque jour may fekke kaa bu leer nañ laa leen wax nii doom yi ñooy seere ñooy def ñooy dindi moom boo ñëwee ci kër gi xam nga lu mu lay wax mbindaan laa ci kër gi jëkkër ji sax mooy bind mbindaan jëkkër ji mooy bind mbindaan doom ji mooy fay mindaan moom daa nga lu mu nekkee si kër ga day xëy commandé doosam sangu solu génne doxi ba guddi mu ñëw tëdd moo tax dund ko jëkkër ji nag xool ci njaboot moo tax may la dafa am liñ naan règle boo gis am na exception dafa am ci góor ñi am ci jigéen ñi dafa am ñoo xam ne dañoo bon yàlla leen ko bindee am góor ñoo xam ne dañoo bon yàlla moo leen bindee bon ak soxor loolu moo am ci jigéen ñi kii lii ngay wax nan da koy dund xamu ni nga xee masu ko arrivé non arrivé wu ko parce que mu ngi dund nu mu ko neexee waaw kay Mame Maty nga dégg thème bi mu nekk loo xamante ne am solo loo xamante ne nee naa la thème bi li ci dugg ëmb dafa bari de parce que lii ngeen waaw dangay ree soo nee naa damay ree na dama gisee jigéen bu am fitet noonu danga may dangay ree Mame Maty day ree loolu danga koy ree daa foog na affaire bi lépp la léppoon billaahi bu ma gisee dafa am non da ngaa comprendre de laata ñuy tàmbali daa am appel bu mu jot moo tax. man damay tarbiyu man laa ilaaha illallah du ma bàyyi sama góor kenn du koy jox di ko faale. am nga fulla de damay omelette. am nga fulla de am nga fulla de ay ñun jigéen ñi damaa wax ci jigéen ñi ba sonn. te xale yi léegi dañoo feres de waaw gis nga moo tax nag ci sa repp ba sa jëkkër rëcc man bu ma neexee ñoo damay feres nekk su ma neexee damay nekk booy boo xam ne day am 2 ans yenn saa ma gis nga takk daal yi def training bi lay la def yëfi bandi lu king baaba waa gis nga kii baaba ñaar boobu mooy waral ñii kenn du leen bàyyi ak seeni doom billaay ndax boo sëyee sëy ba nga war a sëy kenn du la baax bàyyi nag say doom mais am na góor ñoo xam ne tamit dañu bon de waaye nag maa asu góor ñi bon nag mais jigéen ñi tamit seen sëy dafa des sëy am na ñuy sëy règle gis nga li ma naan loo gis am na règle boo gis am na exception jigéen ñi am na ñuy sëy ba dee tey seen jëkkër gisuñu ko foofu laa doon ñëw gis nga am na ñoo xam ne wallaay dañuy sëy ba dee ñu jaral leen dañ naan am lu dul jeex man gis naa koo xam ne dara am lu dul jeex avant muy sëy mu dugg ci sëy bi amatul dara mu dem bay lal di jaay fataar des fois mu lakk jën sëy ba di métti mu toog wane ne moom moo bëgg ba àdduna bi yëpp nekkal looy def ci sëy bi ndax doo bàyyi ki ngay sëyal jaru ko yaa may dégg mais da ciy topp mais bu méttee nag bu yàggee nga dem dafa am góor ñoo xam ne amuñu yërmande ci jigéen mais ñiy sëy te yàlla tax ñu ngi sëy te yàlla tax téye bi moo des dafa am ñu mënul téye jigéen am na góor duma àndal ci ba léegi de jigéen ñi ba léegi am na góor ñoo xam ne dañuy téye jigéen am na jigéen ñoo xam ne nag moom bu ñu duggee ci góor yàq ko comme sànq li nga waxoon rek daf day ji waaw boo ñëwee téye na góoram yàlla yow soxna Ndeye daal sama góor fii laa ko tam fii dama koy téye bu baax man de yow Ndeye daal dafa am jéeg boo xam ne man na naay signe rek. maa ngi koy nuyu au passage bu ñu waxaat mu ne xoolal
moom bañu si dara moom nee na dafa omelette sëyam dafa ko omelette dafa def sur le plat def ko ci petit pain lu ko ci biir semaine boobu la jëkkëram takk ñaare loolu day na waa omelette da cee fàtte def masi déedéet non non da cee fàtte def non da cee fàtte def masi non masi bi la manqué day daal daloon poobar tiit bee desee sax man maa ko tamit ndeysaan noonu ni mu loonu def noonu loonu def non dafa fàtte def danaa masi ñu nag daan wax damay omelette xale bu jigéen bu ñëw damay dugal ci siège angale def sas sotti sas di nga wàcc yooyu la doon may ay di la raax ci miir mais keroog bi ma déggee ne moom dafa am ñaare non dañ ko dama ko kii laaj ndax omelette bi dafa mujjee doon mayonnaise am nu mu demee mayonnaise la parce que mayonnaise la ku ne di càpp bu dee omelette la waaw bu dee omelette lu manqué rek daa lu manqué. loolu dafa nekk li nga xam ne da ngay ngandulu ci mbedd bi jëfewoo ko ci biir ñaari jigéen yooyu bëgguma ko gis nga looy def lu nekk da nga koy kii jëfe ku nekk du génne ci mbedd pourtant bu ñu defee de kii jëfe ku nekk du génne ci mbedd bi de mu ngi ci biir loolu foofu nag nee naa jonge du biti jonge du biti de yéen a génn thème bi de fi mu ne nii de fi mu ne nii de xam nga lu ma jaaxal thème bi lañ bëgg a génn ndax fi mu ne mati moom boo waxee waxee jëkkër rek jonge rek mati kenn du dégg ah waaye lii mbaa jàmm la mati li mbaa jàmm la yàlla mi ñu sàkk moom mooy tarbi lépp ci biir tarbi la rek non mais am na góor ñoo xamante ne tamit da nga leen di tarbiyu def lu ne mais am na ñoo xam duñ ko gis waaw loolu moom dëgg la parce que du ñëpp la ñuy tarbiyu ñu gis ko mais yàlla nañu yàlla boole góor ñi nga xam ne loo leen defal ñu gis ko parce que am na góor ñoo xam ne noo weex bët loo leen mën a defal tamit duñ ko gis moo daf leen di neex aha sëy jabar daf leen di defal lu nekk mais duñ ko gis ñoom ñu dem feneen ñu tëdd jaaxaat leen di raaye ka xëccal bi jaaw loolu moo leen neex la sa jabar di defal yow doo ko gis loolu tamit ci la bokk góor ñu neexu satisfaire sama doom bàjjen ba doon na wax ni moom loo wax ci jonge mu ne moom moo ko moom gis nga dafa dem ba jékki-jékki xool ma si yaaka dama maa ma ne ma gis nga ñii toog nga baxal mu amul xorom kaa jëndin moo gën a jékki nga def ay ginaar parce que gisuñu ginaar dafa am góor ñoo xam ne neexuñoo satisfaire loolu dafa am loolu dafa am ay ca loolu dafa am foofu la ñuy demee rek ci suñu sponsor bi ku ne xam na ne saabu Santana bi moom nee naa leen kafatul reewatul ndax saabu bi nga xam ne day liisal sa yaram ba mu liis ku ne gis na mamati man mamati mercredi bu jot rek mu gën a yànj affaire bi gën a kii daal nag du loolu de saabu dafa ànd ak baye waaw di wàcce ay affaire mamati moom moo taxit affaire bi jaaxal na ma koy yëg carrément yaa ngi koy yëg di wax ne nag duñu fàtte tamit karité bi am aada karité bi mu nekk lu baax waaye abajada bi nga xam ne forote la nee naa leen kenn amatul tànk yu metti macha allah garabu maasu mu nekk lu am solo di wax ne rek nee naa leen thème bi bu ñu ci doon wax fii ba suba fii ba at du jeex waaye ma damay conseillé sama moromu jigéen ñi rek mooy képp koo mën a sëyal ci àdduna sëy ànd daggan na tàggoo daggan na bu la bàyyeeg sa njaboot taxal sa ndigg rek nga jéem a liggéey gérer sa njaboot mu bañ a ñaaw fexeel ba tënk sa njaboot foo xamante ne rek ëllëg duñu taxawaal wala ñuy def naka sudul noonu day metti nag parce que jigéen yoro sa bopp dafa metti jigéen bu bëgg a gérer ay doomam dafa metti waa ak jamono bi fi mu toll ak réew mi fi mu toll mu nekk loolu mustaxim ba seen suñu njaboot gi tey duñu dem di taxawaalu ëllëg aadama waaw loolu am na kon ni nga ko ñaanal rek noonu laa koy ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi ci sëy rek ak sa borom ko yàlla ngi nobante ba faaw dara bañ see ñaaw ngeen ci am ay njaboot yu barkel loolu lay ñaan waaye ñun tamit ñun jigéen ba yéeg rek nañuy góorgóorlu ci sëy ndax yow ku jigéen ko yow yaa mën a war a muñ ba ku góor ki du la abandonné bay abandonné say jabar waaye nu ma ko waxee ku góor ki tamit ku jigéen ki noonu laa koy waxee ku góor ki yow góor ki yaa war a téye jigéen ki téye say njaboot bu jël lépp bàyyi ko say soxna ndax jamono ji métti na métti boo xam na ne boo ko bàyyee ku jigéen ki rek sa jigéen nañ naan xelam daa gàtt mun na def naka sudul noonu ngi li nga xam ne mooy njaboot gi la ko war yow ku góor ki téel sa njaboot da nga xam ne bu ëllëgee doom ci su màggee dana njëriñ nga yéen ñëpp a koy fekkee waaye nag toog te lijjanti woo sa doom faale woo ko mu dem ba màgg ngay xuutal di ñëw naan sama doom la loolu nag gàcce bu rëy loolu gàcce la gàcce mun koo weesu waaw noonu tamit ku jigéen ki tamit noonu ngay def boo demee ba séparé sa borom kër amoo droit di ko tere sa doom bu la nee envoyé photo vidéo waaye nag du vidéo yu bëri rek envoyé lijjanti woo ko faale woo ko chaque instant photo envoyé du ma ko nangu loolu daal laa leen di wax waaye tamit yal na yàlla def jàmm si biir kër yi def si ay njabootu barkeel soxna Ndeye Daat. ay ca foofu laay nuyoo sama xarit bi nga xamante ne mu nga ca Pikine Icotaf
ma koy nuyu bu baax di ko ziar nee naa la Ami Collé Touré Porokhane coiffure nga xamante ne ndeysaan mercredi bu jot nee na dafa bëgg may ñëw ba Pikine mu may solal nee naa ko Pikine dafa soli man bëgg naa ñëw sax Ami Collé Touré nga may sàjjal xam naa la sama xarit bi nga xam ne ñoo fawandoo depuis xale ba màgg bu sañoon chaque mercredi wallahi al azim damay jël sama oto dem ba foofu mu sàjjal ma maquillage sàjjal ma yére ma sol ndax dafa yor ay tailleur di ñaw mu nekk lu am solo loo xamante ne ndeysaan chaque jour daf ma koy wax mais ma koy wax ne na ma xaar dinaa ñëw xam nga émission yi rek heure bi dafay gaaw boo bëggee daw dem Pikine ñëwaat mais xam Ami yow xaar ma maa ngi ñëw nga sàjjal ma sàjjaaleel sama nawle yi dafa gën a nga leen di solal tamit nga leen di solal di leen maquiller make-up yu baax waaw nee na ma daal naa ñëw mu may make-up mais su may dem dama leen di yóbbaale ndax samay nawle ngeen te bëgguma dem bàyyi leen aywa kon Ami xaar ñu dinañ ñëw benn jour sañse foofu ba rafet daal di ñëw def suñu émission xam naa dañuy bàyyi netro xoolal ñu ba xam waxtu bi li ci des bëreetul kon góor bàyyee da nga war a dem takk ba dëgër dem liggéeyi waaw man loolu laa wax ndaxte jigéen ci boppam dafa xam li nga xam ne moom mooy ñafe di ko def nee naa li ñuy wax bis boo mayee sa doom ba dem di ko toppi di teral gore yi ak njëkkee bañ lay mun naa ne kaala gi si ndigg si bopp si ndigg la njëkkee loolu dafa jar a bàyyi xel loolu dafa jar a bàyyi xel ndax nee naa ñun ndey ñun ñoo war a gunge li nga xam ne ñun doom yi la ndaxte waroo bàyyi yow nga ñu bàyyi la rek yow nga bàyyeeku déedéet da nga war a takk sa ndigg dem liggéey doo may sa doom ñu naan xool ko tas na sëye mu ngi ñëw toog ak njabootam kii ngi sàcc kii ngi nangam déedéet man du ma may loolu samay doom damay dem ma ñafe ñàkk ñëw di jox samay doom ñuy lekk di dund ku góor ki di romb heure bu rombee mu xam ne kii ma bàyyi kat mu ngi liggéey kii kat kii mu ngi liggéey mu ngi toppatoo ay doomam bu boobaa moom xelam dina dellusi bu baax mu xam ne lii mu def jékkul rafetul ba pare sax képp ku la ci bàyyi dalay bàyyi xel di xool ba xam say doom baax nañ wala baaxuñu di xool ba xam toppatoo nga say doom wala toppatoo wu leen di xool ba xam xale yi am nañ ndam moo tax ndeysaan bu xale yi amee ndam day dekk ndam yow ndam di sa ndam lay nekk bu xale bi jàngee ba am bac sa bac la bu xale bi jàngee ba am licence sa licence la fu mu toll rek yow la parce que danga naan amu ko moom moo ko am yow yaa ko am parce que fi nga jaar la di wax ne rek xam naa dañuy commencé tàggatoo ndax dafa am ñoo xam liste lañu yor dañuy bàyyi maas waaw kaala gi xam nga olof xam nga yow boo jëlul sa kaala gi def ko sa bo noonu la ci ndigg la jëkk kaala gi ci bopp si ndigg la njëkk parce que xam nga lu tax danga koy takk buñ ne boo demee bañ lay njaagal nga toog jàkkaarloo say naw mu leer na la yow sa kaala jaag nagul gi nekkoon sa ndigg nga takk ma soo ko fi takk la koy waye doo am gaañ moo tax ma ne des fois am na ñoo xam ne ñu leen di waye lool loolu ñu ko de mosu ñoo takk mais ku yow képp ku xam ni yow mii ñafekat nga mais dañ la koy wayal boo déedéet yow ba xam nga tey buñ lay jaagal duñu xalaat ne kii ñafewul sax dañ ko koy wayal ñëw muur la ko rek dem sama yoon loolu mënul yow mi koy nangu tey dalay leer na dafa mel ni rek tey yow buñ la doon takk tey buñ la doon boo doon xew nga def lu baax ak nga ñàkk a def lu baax dañ lay gërëm di la woyal lu baax ndax di la sagal mais dina am gërëm yoo xam ne boo ko gisee dina ne xam ne gërëm yi foo la du gërëmu original de am naa sama benn mbokk boo xam ne de nee na keroog ba mu soloo wàcc ci taxi bi di xew nee na daa wàcc ci taxi bi rek ñaari tànk yi la ma sol ay sa tàggatoo boobu maa leen ko may noonu ñu tëjee ko bu caméra yi wàccee sax la fii di gën a neex macha allah waaye di nuyu di ziar sama xarit bi nekk Thiès Aminta Diop macha allah daf ma jox barki démb ba borode bu rafet. Aminta yàlla na sa jàmm yàgg sama xarit la nag depuis xale ñooy ànd. mu jox ma borode bu rafet dama ko bëggoon ñaw tey sol ko mais fi réew mi toll. Aminta non ba ma jox ñaari couleur yu baax la ma sàjjal. Aminta yàlla na sa jàmm yàgg yàlla may la borom kër bu baax jug sama ñeeño bi moom bala may sa la du bala ma laññe damay takkal damay sañset
xam nga loolu yombul Aminta Diouf yàlla na sa jàmm yàgg tey nuyoo bi yow dong laa ko jagleel biir Thiès di la nuyu di la ziar bu wér sama xarit bi dundal loo dund doyul bégg naa leen Aïcha fa nga bala mañ sa foofu laay gërëmee sama xarit bi bala mañ sa bu mag bi kooku madame Touré lañ koy wax kooku ndeysaan Fassey nee naa ko moom bu sañoon chaque émission mu solal ma mais nee naa leen man bu li ngeen ma bëgg a solal yëpp est ce que mun naa ko sol mais mu nekk sama xarit boo xam bala mañ sa la waaye bala mañ sa bi xaarul ku ko naan xaarul fu muy tàllalee loxo moom géer yi da leen di defal maa ngi koy kontaane bu baax a baax Adama ma ti xam naa dañ lay bàyyi tàggatoo fan yii ñu nekk nii temps yi sax laa wax yi ñu nekk nii xuus moo xew damay xuus ba Thiès kaay rek benn dëkk ñaari gaar di bëggee ki nga xam ne mooy sama mama Ami Samb nee naa la maa ngi lay bëggee bu baax nuyu naa la bu baax a baax di bëggee tamit ki nga xam ne moom mooy sama yaay nee naa ko sama yaay bopp joxu Samb maa ngi lay ziar bu baax duma fàtte tamit mami daadu sawet ba nee naa la maa ngi lay nuyu bu baax xaar sama sa nee naa yow si yow laay royee nuyu naa la bu baax tey tamit damay gërëm ki nga xam ne sama rakk bopp la moo ma saajil fii jox ma tis rek ni ma damu sa puso ba maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaye tamit du ma fàtte di gërëm ki nga xam ne moom mooy baax yaay nee naa la bëgg naa la bu baax namu naa la du ma fàtte tamit ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady nuyu naa ko bu baax a baax sonn Ndeye Ndaak di leen nuyu yéen tamit nee naa leen si beneen émission dem somnaire damay yàkkamti sax ñëw gis leen waaye duma yàkkamti tamit émission bi gaaw a jeex Nitro nuyu naa la bu baax a baax Serigne Saliou nuyu naa la bu baax ak baax suñu taaw bi bu baax a baax di nuyu monsieur Coulibaly ndax xam naa ne da nga koo bëgga monsieur Coulibaly ñu ngi koy nuyu bu baax Adama Mamata moom moo may faj. moo ñuy faj ngeen. ok moo ñuy faj ay ca mbégte ak contentement lay am saa su ne di pélogue lii nga xam ne mooy seen émission tolluwaayu jamono mu nekk émission boo xam ne lépp loo xam ne actualité rek dañ koy di waxtaane fii diisoo ko waaye tamit di si indi li nga xam ne nag mooy solution ndax feebar bu ne am na lu koy faj waaw kay noonu lay demee waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax kii nga xam ne mooy Omar nekk ba diwaanu Italie ndeysaan moom fu mu toll rek daf ma naan xanaa defoo leen émission ana émission yi ñu koy bëgg bu baax a baax waaye tamit di ziar tamit kii nga xam ne mooy Abdoulahat nekk ba fee nga xam ne mooy diwaanu Ngaay moom tamit bu dëgg yàlla daf ñuy bëgg ñi ñuy bëgg bëri na ñi ñuy bëgg bu baax a baax waaye di ziar tamit sama mag ja waa soxna Binta Njaay jàppa Njaay maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow lu ma def nga ne baax na lu ma waaju ta def sax nga ne ma baax na kon yow dama lay jaajëfal bu baax a baax ndax dooleel nga ma safoo nga ma di ziar bu baax a baax ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre waaye tam dima fàtte samay famille sama mag ndax nee naa la lépp ñooma su ma demee ba mel ni ba am fit taxaw di wax ak ñoom la maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla nañu yàlla may xéewal bu saawaan baawan bañ leen di teral ci dara jeeku tedd ci Aïcha ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax su may tàggatoo rek du ma fàtte nag di jaalewaat soxna Khady Fall bu baax a baax muy sama xarit di sama soppe di soxnay mu kabaro nga xamante ne tey ñoom ñoo ñàkk ki nga xamante ne soxna Khady Fall tey dafa ñàkk maamam mu nekk maamam bu sës si moom jur baayam di wax ne rek tey ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax di ko jaale ak lu Baay Fall yi waaye di ko jaale nag ñoom Karim Zikrullah ñi nga xam ne samay xarit lañ maa ngi koy jaale ñëpp di kontaane ñëpp di béggee ñëpp di ziar ba ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax borom montage yu am solo yi waaye Nitro duma la fàtte Serigne Saliou maa ngi day ziar ñëpp di bëggee ñëpp di kontaanee ñëpp di wax ne rek képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy déglu di ñu seetaan ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di wax ne rek maa ngi leen di bëggee yéen it ñi may toogandoo fii ci plateau bi di wax ne rek di wax ne rek yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu émission nee naa leen damay yàkkamti mercredi jot ba ma perloog yéen mu nekk loo xam ne lu may neex la di kontaan ci ñëpp di bëggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla mbënd mi nga xamante ne ci lañ nekk nii ku ne xam na ne métti na yàlla nañ ci yàlla génnee ba ku nekk delluwaat ci seen sago taw bi bari na nag nit ñi dañoo soxla ndox waaye fi mu ne nit ñi ñu ngi ci méttit di wax ne rek comme ni nga ko waxee rek ñu delluwaat foofu ñiy wax daal safar nañu dajale millions yëpp yóbbu ko Touba ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci mbënd mi su ko defee ñu mën a defar seen kër yi balaa màggal gee jot nga xamante ne su màggal gi jotee dinañ am fu ñu recevoir seen gan yi di kontaanee ñëpp di béggee ñëpp yàlla nañu yàlla defal jàmm ba beneen mercredi incha allah